لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi ak imaamul akbar imaam Cheikh Tidiane Seydi Aliou Cissé am na xibaar bu mu bugg a jottali mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokk yi salaamaaleykum. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin ashrafil anbiyaai wal mursalin wa ala alihi الطاهرين الطيبين صحابته الهادين المهتدين وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. naaw bu ma sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam julli ci waa këram ak saxaaba mi maa ngi nuyu kilifa yi nuyoo bu kawe kilifa yi muqaddam yi taaliba yi ak soppe yi ku ci nekk ci sa tur ak sa jëmi bopp di leen xamal ne xew-xew ziyaara bi nga xam ne bindoon nañ leen ci ay lettre wala ñaari ziyaara yi ziyaara dugub bi ak ziyaara bu mag bi ñu ngi ko jàpp ci 19 ci weeru janvier ki fan ak juróom-ñeent ñaari ziyaara yi yëpp nag ñu ngi wax ak mbokkatam ak kilifa yi yëpp ñu xirtal ci taalibe yi wax ak ñoom ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax ku nekk rek na ci góorgóorlu def ci loo xam ne mosu koo def ci benn ziyaara rawatina ziyaara bi passé bu kenn wax ne defoon naa daaw ndax li nga defoon daaw bëgg nga ren lu ko ëpp te bëgg nga ñu defaatal la ko te bëgg nga mu ëpp bi yoon buy ñëw te nit li nga soxla rek loolu nga war a leble rawatina ci pays bàyyi loo ko lebal rek loolu ngay am ziyaara si nag maanaam mooy yow jóg nga ak sa bagage ne da ngaa dem ziyaara ji bàyyi te moom boo ko ziyaara rek mën nañ laa jàngal bayti bi ziyaaratu arbaabi tuqaa marhamun yabri wa miftaaxun li abwaabil hidaayati wal yusri mu ne ziyaara nit ñi ragal yàlla boo leen ziyaara jee mu ne mu ngi mel ni pommade boo amee boo xam ne wala boo xam ne da nga dafa fekk nga am métit boo xam ne ku ci diw pommade bi rek mu daal di wér dafa mel ni itam caabi lañ la jox boo xam ne dana la ubbil bunti njub yëpp ak bunti yombalal la sa àddina lépp bu taxutoo nag dara sax lu may baytu boobu rek kon ziyaara ji war na ndax ku nekk soxla nga ñaar yooyu te alal mazuri an yukrima zaira kii ziyaara si itam bu amee lum teralee ki ko ziyaara si dana ko teral te xam ngeen yéen ki ngeen jëm ndax am na ko wala mën na ko wala nit ñi jaral nañ ko ko wala jaraluñ ko ko doomu aadama yi jaral nañ ko lu nekk te lépp lu ko nit jox wala nga lebal ko da nga fayeeku lu ëpp loolu kon nag ñu leen di laaye biir ngeen góorgóorlu ci bu baax a baax ci bu dugub bi bu jeexee itam na ñëpp waajal bi nga xam ne mooy bu mag bi ci fukki fan ak juróom-ñeent ci janvier ñëpp nañ ko waajal ci xol ak ci jëf te pareel ko ku nekk rek na nga pare def ci loo xam ne defoo ko woon ci ziyaare bi wéy bu ko defee yàlla bu la fayee da nga wax ne lii yëpp defuma ko woon waaye ku ci gàttañlu naan bu déwénee wala defoon naa daaw da nga koy rëccu rek yàlla ñu yàlla musal ci rëccu waaw képp koo xam ne daal yaa ngi oote ne bàyyi sa sëriñ la na nga ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax loolu rek moo dox diggante taalibe yi fi mu ne ak baay ziyaara bi rek mooy li nga xam ne moo dox seen diggante ak baay fi mu nekk ku ko ci wéralul rek daanaka yàq nga sa taalibe wala wane nga ne yow taalibe nga ci wax waaye du woo taalibe ci jëf kon nag dañ góorgóorlu bu baax a baax feddali kóllëre gi nga xam ne moo dox suñu diggante ak moom feddali mbëggeel gi itam xeesal ko bu ko defee buñ dëggoo ci kanamam feneen fuñ taxaw rek ñun tam danañ fa daal di dëggu yàlla danañu defal loolu yàlla nangul ñu boole muqaddam yi nag nañ ko xamal taalibe te nañ leen ko feddali yàlla nangul ñu yàlla nangul ñu yàlla nangul ñu yàlla na xool suñ jëf bëtam gërëm yàlla na xool suñ jëf bëtam gërëm yàlla na xool suñ jëf bëtam gërëm bu kenn gàttañlu nañu yàlla boole wattu ñun ñëpp
ci lislaam ak ci gëm yàlla ci barke borom ziyaara bi nga xam ne moom mooy mawlaana saaxibul faydati tijaaniyatil kubra mawlaana cheikh al islam wa saadatil anam cheikh alhaaji ibrahim ibn alhaaji abdillah attijaani ñu góorgóorlu bu baax ci martabaam la ñu yàlla may ñu fekke ko te ku ko ci def rek ku ci éwénal ziyaara bi rek yàlla dana la garantil wala garantil nga sa bopp ne ziyaara yi di ñëw ci kanam yëpp da nga ko fekkee at waaw te loolu rek jar na ko fekkee ne yow nit yi soxla rek nga loolu jar na ko fekkee ne nit yi yàlla nga soxla ci moom itam yàlla moom ci boppam nee na kullu yawmin huwa fi sha'nin kon nag loolu nañ ko wéral ñun tam ci suñu digganteeg sëriñ bii wéral li nga xam ne moom lañu oote moom waxu dara yow yaa wax ne taalibeem nga comme taalibeem nga nag li taalibe di mel ko lu taalibe di def ko boo ko deful rek sa bopp nga weddi bind nañ ko mu jëm ci yéen ci turi muqaddam yu mag yi yéen ñëpp da ngeen ko jot ku ko ci jot itam da nga dégg kàddu gi ku ko ci dégg rek xamal ne sa lettre bopp la waaw jërëjëf mbokk yi kon woote baa ngi noonu mu di ziyaare ba dugub bi ñu jàpp ko ajjuma ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru décembre 2023 ziyaare bu mag a mag bi ñu jàpp ko fukki fan ak juróom-ñeent ci janvier 2024 ñu ngi ñaanalaat beneen yoon imam Cheikh Tidiane Seydi Aliou Cissé yàlla guddal fan yu maye ko wër ba mu dellusiwaat ci activité yi mu daan def yëpp jërë ngeen jëf ci déglu bi ak seetaan gi لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab tv xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab tv mooy dundal xol yi